Conseil des ministres niki démb amaloon nañ ko ci palais de la République yemoo ko fukki fan ak juróom-ñaan président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ko daal di présider ci teewaayu premier ministre bile di Ousmane Sonko. ci conseil des ministres boobule sax njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye daal di fay soñu premier ministre bi di Ousmane Sonko mu préparé benn projet de loi ci lu ñeel protection des lanceurs d'alerte. ba tey ci boobu lay conseil des ministres njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye daal di sàkku ngir ñu fësal ay rapport yi nga xamante ne depuis 2019 ba ci atum 2023 mu nekk juróomi at yi nga xamante ne daanaka kenn fësalul ay rapport yi tukkee ci OFNAC, Cour des comptes, IGE. loolu lépp ngir saytu li nga xamante ne moo nekkoon yorun réew mi ci boobu lay conseil des ministres daanaka mesures yi ñu jotoon na jël ci boobu leen ndaje dafa bëri lool yi ci mel ni création ci palais de la République direction des affaires religieuses et de l'insertion des diplômés de l'enseignement arabe ñi nga xamante ne dañu daal di yor ay lijaasa yu tukkee ci kàllaamay arabe. beneen décision bi nga xamante ne jëloon nañu ko ci boobulay conseil des ministres mooy dine président de la République daal di sàkku ngir ñi saytu contrat bu tukkee ci wàllum ndox yi ci mel ni ONAS SDE. président de la République Bassirou Diomaye Faye daal di sàkku premier ministre bi ngir mu amal conseil des ministres ngir préparer li nga xamante ne mooy tabaski bi ñu dëdmal ak beneen conseil des ministres ngir préparer nawet bi bés préparation aj 2024 mën nañ ci yokk ni tamit ci ay décision yu tukkee ba tey ci boobu lay conseil des ministres mooy appel à candidature ci yenn direction générale yi. coowuk dajale ay mandat nekkatul lu ñuy waxtaane ci yeneen réew yi doxal démocratie société sénégalaise nag fas yéenewul benn yoon ñu koy tardeel rawatina gouvernement bu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di woon ab dikk ca campagne ngir dakkal doxalin boobu ñu nax fi jëlee falu sax dàkk ak boole ay poste yu bari ci benn nit muy ci gestion de l'État wala sax espace public. injonction bu parti Pastef boobu la gouvernement fas yéene doxal ci kàddu ya premier ministre Ousmane Sonko bu ñu sukkandikoo ci moom li ñuy woowee cumul de fonction dafa war a dakk ndax loolu mooy doxal yoon. gannaaw déclaration bu premier ministre bi di Ousmane Sonko nii di gouvernement bu Bassirou Diomaye Diakhar Faye duñu mën a cumuler ay poste xibaar boobu xamale gannaaw ba mu génnee ñi nar a yore gouvernement bi. ci ay ndigalu njiitum réew mi jaarale ko ci premier ministre bi képp ku ñu fal te nga yoroon beneen poste ñoo ngi ñaax nga démissionné ngir mën a doxal comme ni mu waxe li ñu la sas. décision boobu nag gis nañ ni ki jamono yi kii di Birame Souleye Diop administrateur bu parti Pastef les patriotes ak président bu groupe parlementaire bu Yewwi Askan Wi daal dina koy doxal ndax teggi na ndombal tànkam ca mairie bu Thiès toftal ci ministre de l'industrie ak commerce Serigne Gueye Diop moom tamit démissionné na ca mairie bu Sandiara. li leer nag mooy ñi ci des jox nañ leen fii ak weer ngir ñu daal di tekki seen ndombal tànk waaye li leeragul mooy démission bu premier ministre Ousmane Sonko ca mairie bu Ziguinchor ndax askan wa nee nañ moom Sonko mooy tabb ka koy wuutu ca mairie ba. naka noonu ñuy souligner ni adoption bi ñu annoncé wala sax proposition de loi bi dina permettre ñu saafara li di coowal cumul de fonction ndax lu mën a jur ay jafe-jafe la ci régime bu bees bi. opération bi xëyuñu xëy rek def ko. depuis mois de mai ñu ngi koy préparé ak ñoom acteurs yëpp on a tenu beaucoup de réunions beaucoup même ba bi ci mujj mooy bi ñu waree jàpp la date ñu convoqué leen mairie acteurs yëpp ñoom ñëpp ñu ngi étaient sur place les tabliers les marchands ñoom ñëpp seen i délégués seen délégués yi ñoo ñëwoon on a discuté avec eux pour wax leen lan la ñu nar te li ñu nar it kon ñëpp xam nañ ko marché bi nit ñi mënatuñoo dem mënatuñoo dikk donc nan la ñuy def pour ñu fexe ba bàyyi yoon yi nit ñi mën a jàll marché bi mën a féex ñëpp aussi rafetlu loolu mais ñu ñaanoon ñu ni
bi ñu waxtaanee ba d'accord li ñu mujj d'accord mooy ñoom délai bi dafa xat parce que boobu on avait retenu une date moo doon le 15 d'abord ñu ni fii ak le 15 dafa gàtt ñoom li ñu ñaan foofu mooy nañu repousser date bi pour que ñoom ñu mën a préparer kon ki ñaan repousser date kon yëg na et aussi d'accord na ci benn principe maintenant ñun leen d'accord comme loolu ngeen ñu ñaan dinañu waxtaanaat kon bàyyi le 15 bi pour poussaat date bi ñu waxtaanee ak maire waxtaanee ak équipe bi ci la ñu d'accord pousse date bi pour def ko le 18 pour mayaat leen yeneen 3 jours supplémentaires pour ñu mën a préparer wu kon yëg nañ ko d'accord nañ ci date bi moo doon seen problème ñu poussal leen ko yokkoon leen 3 jours donc ñoom ñëpp ils étaient au courant ni ñun dañuy def liggéey boobu léegi nag lan lañ leen réserver ñoom suñu njaboot la ñu bokk ñun ñëwuñu pour yàq dañuy ñëw pour defar mais aussi ku ne situation bi booy defar aussi da ngay croiser les bras di xaar ba fu ngay wuti ngay am foo koy doo ko def ku ne ñu xam na ni ñu sommes dans l'urgence boobu nag la ñu bëgg a régler ñu ngi waxtaan di seet ay sites yoo xam ne ñu ngi ciy waxtaan ak ñenn pour seet nan la ñu mën a def pour que ñenn ñu nekkoon ci yenn situation yi ñu seet leen di régler loolu moom suñu responsabilité la du yëkkati nit ki rek pour yëkkati ko mais dañ ko yëkkati aussi xalaat fee xam ne dinañ fa yóbbu mais li wóor te wér mooy situation bi mairie bi du mus a seetaan taxaw ci lii pour di ko seetaan comme ça affaire bi mën a continuer nii donc avec les autorités centrales waxtaan nañ ci ak ñoom le préfet le sous-préfet le gouverneur ñun fi ñu war a jaar yëpp jaar nañ fa avec les sommations et comme ni ko l'adjoint maire waxee léegi on a dañoo génne benn équipe avant-hier ñu ànd malgré am nañu sommation malgré def nañu benn oto buy wër di leeral dugg ci quartier yëpp mais jëg ni ñun responsable yi nañu duggaat ci marché bi dem ci cantine par cantine pour leeral leen man mi maa jiite woon délégation bi de 15h à 19h ñu ngi woon ci biir marché bi ku ne taxaw nañ sa place expliquer la li ñu bëgg a def wax la nga rafetlu ko man sentiruma fenn ku ne ñun duñ ko def wala d'accorduñu. En tout cas ci ay at yu néew diminage bi gën a yokk donte am na luñ ci jot a def comme effort mais comme niñ ko xaymaa des na lu toll ay millions ak genn wàll ci ay mètres carrés yoo xamante ni war nañ ko diminuer waaye aussi loolu pour mu mën a nekk gis nañ ni am na koppar bu takk bu ci war a dugg ñu xayma ko ci 13 milliards te loolu yaakaar nañ ni état dina ci dox ay jéego waaye aussi yeneen partenaires yi mën nañ cee jàppale état pour que loolu mën a yemb parce que loolu moom mooy permettre askan wi ñu mën a dellu fa nga xamante ni fa lañ nekkoon continuer di bay continuer di napp continuer di liggéey yi nga xamante ni moom lañ daan def te ci wàllu woowu loolu moom moo leen di permettre ñu bañ a xaar ndimbalu état pour mën a compter ci seen bopp pour mën a wéyal seen nekkin ci nu mu gën a rafetee donc loolu dinañ ci xar sunu tànku tubéy ànd ci ak partenaires yëpp am na ay kuréel yu fi nekk yoo xamante ni am na ay jéego yu ñu ci jot a def gis nañ ci ANRAC parce que am na ay contribution yu am solo yu mu joxe mais yooyu doyul donc ba tax na dañoo war a gën a boole sunuy doole gën a boole yi nga xamante ni ay possibilité la yu am fii pour que ñu gën a mën a taral loolu gën koo baral donc loolu moom moo doon wax bi en tout cas di ci profiter aussi di gën a tàllal loxo ñëpp ñu nga xamante ni ñu ngi fii te yaakaar nañ ni jàmm ji war na am pour que ñu ñëw ak état ànd ak moom pour que jàmm jooju mën ko tabax mën ko suuxaat. ñëpp xam nañ ne ay at depuis at yi ci gannaaw Casamance am na dal am na tekkaaral boo xam ne dañ ko nemmeeku muy accalmie boo xam ne dafa am solo ginnaaw dal boobu ay dëkk yu bëri ay population yu bëri dañoo wane seen bëgg-bëgg dellu fi nga xam ne moom mooy seen dëkk muy ay dëkk yoo xamante ne dañ ko abandonné ay at ca gannaaw ndax xeex bi nga xam ne moom la ñu nemmeekoon fii ci région bi ci biir loolu état fexe na ba créer leen jumtuwaay yi wër jox leen jumtuwaay yooyu yi nga xam ne yooyu mooy tax pour ñu mën a dellu donc d'abord ci li nga xam ne moom mooy kaaraange fexe nañ ba ñu assurer kaaraange bu mat sëkk fii ci Casamance ba nga xamante ne tey ku ne mën nga dem di dikk fu la neex fii ci Casamance. ñun li ñu gënoon sonnal mooy wàllu dund jur yi ndax période bi tabaskam bu doon ci bi mois de août mbaa novembre décembre du ñu am problème ci wàllu dund bi waaye nag période bi muy ñëw fekk ñàkk amul aliment bi di augmenté taa boobu nag jur yi nu ñu bare di jur yi bu bare rek soxla aliment bi bari
prix bi augmenté commerce yi di moom tam day yokk prix bi loolu moo doon suñuy mooy gën a nekk suñuy jafe-jafe aussi ci période tàngoor lay ñëw ndox bi di kaw a manqué ndox bi bu manqué indil ñuy jafe-jafe ngay jënd aliment bu seer jënd ndox bu seer loolu dafa métti ak dund aussi ñi aussi lu kawoon waxtaan nañ affaire toilette yi day kaw a manqué te aussi ndox mi mooy gën a manqué ci kawoon waaye gendarmerie nag def nañ seen devoir ñoom vraiment jàmbaar lañ gendarmerie policier agent de l'élevage sécurité service d'hygiène ñëpp ñu ngi def seen devoir waaye nag li problème nag ndox bu jur yi bare ndox bi day gën a manqué ngay jënd bidon 20 litres ay 200 francs te nga yore ñeenti téeméer kar juróomi téeméer kar dépasse bu rëy la te aussi aliment bi seer ngooñ bi day dem taboob saaku 8000 francs boo jegee 10 000 francs loolu nag pertement bu rëy su kar yi bare aussi bu dese delluwaat kar bi coono la ndax kar yi day feebar yow borom jur yi nga di fayaat encore ci oto bi transport bu gën dafa tabas bi jege bu demee ba derrière prix transport yi day augmenté ngay fay ay 600 000 700 000 ci benn oto loolu yëpp day tax ñoom nag di nit ñi di jàmbar kar yi seern fere ba moo ci ëpp bu doon waxtu période boo xam ne aliment bi yomban transport bi yomb ndox mi yomb mën na am fere bi du bare na